bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira ñu desiwaat ak suñu téere al aqidatu wasitiya li cheikh al islam ibni taymiyata rahimahullah fas yéene ñëw ci suñu bind fanweer ak juróom benn nekkoon ci bind bi jàll ci leeral li nga xam ne moo jëm ci al iman muy ngëm yàlla ak atteb ki nga xam ne dafa toggoo bàkkaar bu mag ci ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna wal jamaa maanaam li nga xam ne moom lañ jàpp ci loolu mu xamle woon ni bokk na ci cosaani ahli sunna wal jamaati ni diine ak ngëm ay waxala ak i jëf waxi xol ak làmmeñ ak jëfi xol ak làmmeñ ak cër yi gëm nit ni al iman di ngëm dafay yokk ci topp yàlla di wàññeeku ci mooy yàlla ànd ak loolu duñu yéeforloo ñi nga xam ne ay julit lañ ci ay moy yàlla yoo xam ni àggul ci kéefar ak lu mu rëy rëy comme ni nga xamee ni noonu la ko alxawaarij di defee di yéeforloo julit ñi ci loo xam ni àggul ci kéefar ci xeeti moy mu ni li am moo di mbokkook ngëm gi dafay des diggante julit ak julit ànd ak moy yi nga xam ne si ni dana am ci ñoom ak nu mën a toll fekk àggul ci kéefar comme ni nga xamee ni borom bi subhanahu wa taala wax na ci ayatul xisaas ni faman ufiya lahu min axihi shay'un fattibaaun bil maaruf loolu aaya la buy tegtale ni def bàkkaar bu mag du génn nit ci lislaam comme ni nga xamee noonu ko alxawaarij fase ndax yàlla ni faman ufiya lahu min axihi shay'un ku ñu baal ci mbokkam dara maanaam koo xam ne rey na mbokkam julit ñu baal ko xisaas ba nga xam ne moo waroon a tege ci kawam te mooy rey ko comme ni nga xamee ni si noonu la ko reyee waaye ñu laaj ko li nga xam ne moo di diya mu ni fa tibaaun bil maaruf maanaam mbokki kooku ñu rey nañu topp ki ko rey ci laaj ko diye bil maaruf waaye moom it wa adaawn ilay bi ihsaan mu joxe diye boobee ci rafetal kon shahid bi mooy wax gi mu wax ni fa man ufiya lahu min axihi mu saxalal ko ak mbokkoo diggante moom ki rey ak kamu rey su fekkonte ni rey gi nga xam ne bàkkaar bu mag la daf koy génn ci lislaam su boobaa ak xuwa dig mbokkoo du am diggante ak moom kon yàlla du wax ni fa man ufiya lahu min axihi shay'un te lii di rey bàkkaar la bu mag a mag borom bi subhanahu wa taala tëkku ci tëkku goo xam ni gu rëy rëy la wax ni wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa ghadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu azaban azima kon muy bàkkaar bu rëy rëy waaye koo defit loolu du tax a génn li nga xam moo di diine yi lislaam bokk na ci liy tegtale ni rey du génne nit ki ci lislaam ànd ak ni bàkkaar la bu rëy waxi borom bi subhanahu wa taala wa in taifataani min almuminin iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in bagat ixdaahuma al oxra fa qaatilu allati tabgi xata tafiya ila amrillah fa in faat fa aslihu baynahuma bilcaadli wa aqsitu inna allaha yuhibu almuqsitin innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum mu ni ñaari kuréel ci way gëm yi bu ñu xeexee na ngeen yéwénal seen diggante bu benn ci ñoom ñaar ëppalee bew ci kaw morom ji na ngeen xeex ak ba bew ba mu delsiwaat ila amrillah su fekkee delsiwaat na fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu na ngeen yéwénal seen diggante ci maandu te ngeen maandu ndax yàlla bëgg na ñi nga xam ne si ni way maandu lañ daal di ni innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum way gëm yi ay mbokk lañ na ngeen yéwénal seenu mbokko kon aaya la boo xam ne dafay tegtale ni li nga xam ne si moo dig rey maanaam du génne nit ki ci li nga xam si moo di diine islam moo tax ba léegi borom bi subhanahu wa taala desal mbokkoo gi diggante ñi nga xam ne ay way gëm lañuy xeexoo te xeexoo bokk na ci li nga xam ne moom lay indi moo di ni maanaam alqatlu mooy rey dañoo ne alwasailu la ahkaamul maqasid su fekkente ne rey bàkkaar bu mag la kon la koy indi dafay daal di nekk bàkkaar bu mag su fekkente ni nekkut loo xam ne si ni lu ñu yoonal ci lislaam la bokk na ci lim indi woon xamle ni dee sut maanaam taqale julit bi akuk njulitam wax ni nekkatul julit ci léppam ci kaw rek jëf joo xam ne jëf na ko ci yi nga xam ne dañ koy jàppe al fisq mooy ak kàccoor loolu kon du génn nit ki lislaam fekkente ne àggut ci li ñuy wax al fisqul akbar mu ni kéefër mu ni ñoom julit ñi wala boog ñoom ahlu sunna wal jamaa
duñu saxal ab julit duñ ko saxloo ci li nga xam ne moo di sawara wax ni moom xaalidun muxalladun fi naar comme ni nga xamee ni al mu'tazila noonu lañ koy defee di kuréel gu nuru al xawaarij donte am na lu leen wuuteel ak al xawaarij maanaam kon ñoom al mu'tazila dañuy rekki ngamug nit ki islaamu nit ki wane ni nekkatul ab julit dañ koy saxloo tamit ci fi nga xam moo di sawara wax ne xaalidun muxalladun fi naar comme ni ko al xawaarij di defee waaye ñu wuuteeg al xawaarij ci alxawaarij dañuy wax ne moom yéefar la ñoom ñu ne du yéefar maanaam du jullit du yéefar waaye dafa nekk ci diggante bi muy wax joo xam ni ñoom lañ koy askane la muy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko njëkk a wax kon mu xamle moom seex bi ni ki nga xam ne moo di kàccoor ba léegi li nga xam ne mooy cosaanu ngëm dafay des ci moom comme ni nga xam ne noonu la borom bi subhanahu wa taala waxee ni fa tahriru raqabatin mu'mina maanaam pour wane ni ki nga xam ne julit la bu baax ak julit bu kàccoor ñoom ñaar ñëpp dañ leen jàppee julit maanaam fa tahriru raqabat mu'mina kii goreel jaam duñ ko wax ni ko doo goreel jaam boo xam ne si nii bu kàccoor la su fekkente ne ab julit la ba léegi su boobaa ku ko goreel day daal di nekk lu wér dafay daal di nekk loo xam ne si nii lu ñu nangu ci lislaam la kon ci wàllu goreel ab jaam ka kàccoor ak ka nga xam ni ku yéwén ku baax la koo ci goreel rek dafay daal di wér kon nag loolu la muy tegte la moo ni kon ba léegi cosaanu ngëm-ngëm moo fa su fekkoonte ni kàccoor dafay génn ci diine kon jaam bu kàccoor du nekk lu wér dañ koy daal di jàppee yéefar maanaam kenn du ko daal di jàppee ab julit bokk na ci li nga xam ne si nii maanaam dana wane it maanaam ni ki nga xam ne mooy kàccoor bi duñ ko saxalal ngëm gu mat danañ ko saxalal cosaanu ngëm waaye duñ ko saxalal ngëm gu mat ayat yi koy tegtale bokk na ca waxi borom bi subhanahu wa taala innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun mu ni way gëm yi dëgg mooy ñi nga xam bu ñu tuddee yàlla seen xol yi dafay tiit bu ñu leen jàngalee aaya yàlla yi daf leen di yokk ngëm te ñoom ci seen borom rek lañuy wakiirlu kon ku mel nii kooko mooy ki gën a mat ak ngëm ki melut nii kon ngëmam dafa manqué maanaam jullit bi mat dëgg mooy ki mel ni waaye ku melut nii deesu wax ni yow doo jullit kon muy wane ni jullit ñi am nañ ak wuute ci li nga xam si moo di seen ngëm kon minal fisqi am na ci kàccoor luy xañ nit ki al iman al kaamil muy ngëm gu mat waaye nit ki mën na koo am ci mucc ci li nga xam moo di kàccoor topp boroom subhanahu wa taala bokk na ci nga xam ne indi woon na ko te ñenn ci alxawaarij wal mu'tazila di ci sukkandiku di génne nit ki ci li nga xam moo di lislaam wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa yazni zani hiina yazni wa huwa mu'min ba xadis bi jeex mi xam le ni aji njaalo ji maanaam du defuk njaalo jamono yam koy def fekk mu gëm kii sàcc noonu jamono mi sàcc du nekk ku gëm kii naan sàngara noonu jamono mi naan sàngara du gëm naka noonu ki nga xam dafay këf alali jàmbur joo xam ni ju ñu teg bët yi la fonk ko mu ñëw nangu comme agresseur yi ñuy def jamono yi muy def loola fekk mu nekk koo xam ne fii ku gëm la mu ne daal li nga xam ne moom la ñuy wax moo di ki nga xam dafay def xeetu bàkkaar bu mag ci bàkkaar yi comme lu mel ni yi ñu tudd te moom mooy ray biñ joxe ci aaya yi wala lu demee ni ki njaalo wala lu demee ni ki sàcc wala agressé nit nungu alalam wala naan sàngara ak yu ni mel ci yenn bàkkaar yu mag yi képp koo xam ne si yaa ngi def loola dañuy wax ni kooka muminun naqisul iman ku gëm la waaye nag ku manki ku wàññeeku ngëm la wala ñu ni sax muminun bi imaani fasiqun bi kabirati ku gëm la ci ngëmam waaye ku kàccoor la ci bàkkaar yu mag yooyu nga xam ne si mu lay def nga xam ne kon duñ ko jox ngëm gu mat waaye duñu nangu duñu rekki li nga xam ne moom mooy cosaanu ngëm googu ci moom génne ko ci lislaam comme ni ko alxawaarij yi defee wax ni kaafir la wala ni ko al mu'tazila defee wax ni laysa bi muminin wala bi kaafir maanaam dafa nekk ci li nga xam si moom moo di diggante bi li nga xam ne moom la ñu wax ci maanaam al iman ni qawlun wa amal Cheikh Al Fawzan indi woon na ci ay wax wane ni liy taqale diggante waxi xol ak yi jëfam moo di ni
waxi xol mooy pas-pas yi nga xam ne si nit ki daf koy i'tiraaf fas ko ci xolam bu fekkee jëfi xol la nag mooy yëngatu gi nga xam ne moom la xol di def lu demee ni ki bëgg gi mi bëgg yàlla ak yonente bi ak bëgg gi mi bëgg lu baax ak dog gi mi am ak bañ gi mi bañ loo xam ne si nii maanaam lu baaxut la ak dog gi mi dogu ci bàyyi loo xam ne si ni baaxut yooyu nga xam ni jëfi xol lu demee ni al xubb wal bughd dañu wax ni awsaqu waral iman al xubb fi llahi wal bughd fi llah wal muwalaatu fi llahi wal muaadaatu fi llahi kon al xubbu amalul qalbi wal bughdu kadhalika amalul qalbi su fekkee dafa lale ci maanaam lii di ngëm maanaam nit ki def ko te yàlla tax su boobaa al xubbu fillah wala al bughdu fillah dafay nekk min amalil qalb su fekkente ne nag mu ni waa kay su fekkee li nga xam mooy wax yi sax moom lañ jiital mooy al aqaid allati ya'tarifu bi ma ya'taqidu wa may fas yi nga xam ne lay fas waaye kon li nga xam moo ci jëf yi kon mooy yooyu ñu wax mu ni nag jëfi xol yi dafay sosoo ci li nga xam ne mooy maanaam wala boog day sosoo ci moom jëfi cër yi maanaam jëfi cër yi dañuy bàyyi ko ci li nga xam ne si ni moom mooy dañuy banqaasoo ci li nga xam ne mooy jëfi xol yi naka noonu waxi làmmiñ dafay banqaasoo ci li nga xam ne si moom mooy jëfi xol yi ci boppam loo tax mu ni li nga xam ne mooy waxi làmmiñ ak jëfi cër yi dañ koy boole ci li nga xam si moo di al iman muy ngëm yàlla subhanahu wa taala li nga xam ni kon moom la ci cheikh bi toftal muy warteef gi nga xam ne moo war ci al umma al islamiya muy xeetul islaam ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw sahaaba yonente bi alayhi salatu wasalaam fii nga xam ne fa lañu war a teg sahaaba yonente bi alayhi salatu wasalaam ni ñu leen maanaam war a wormaale wàcce waay bi nga xam ne war nañ leen ko wàcce li war seen digganteeg saxaaba yi daal ci roy leen ci bëgg leen ci topp leen ci ormal leen ci jaar seenu yoon kon loolu la cheikh bi di leeral ci maanaam bunt bi ak leeral li nga xam mooy ngëneelu saxaaba yi bañ war leen a teg foofu ñu leen war a teg bañ leen a yemale kenn ci xeet wi ku dul ñoom mu ni wa min usuli ahli sunnati wal jamaa salaamatu qulubihim wa alsinatihim li ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kama wasafahum allahu bihi fi qawlihi taala والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم من ومن أصول أهل السنة والجماعة بوكنا ci cosaani ahli sunna wal jamaa muy cosaan yi nga xam ni benn waru cee manqué maanaam nit ki dafa war koo am nga xam ni ci la seen mazhab di lale muy ay fondement mu ni bokk na ci cosaan yooyee salaamatu qulubihim wa alsinati liñ jublu ci cosaan fii muy li leen di ràññeele ak ñu dul ñoom muy yi nga xam ni ku ko manqué duñ la boole ci seen mbooloo loolu mooy cosaan yooyu bokk na ci yooyee salaamatu qulubihim wa alsinatihim li ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy muccug seeni xol ak seeni làmmeñ ñeel saxaaba yi yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam soo gisee kuy wootewoog julit te xolam muccut ci saxaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam maanaam ci mu waroon leen a bëggu leen waaye mu dencal leen ci xolam lii di mbañal te am na ci ñi woote wal islaam ñu mel noona kon koo xam ni sa xol muccut ci li nga xam ne moo di mbañeel li nga xam moo di een li nga xam moo di soxor li nga xam moo di iñaan ñeel saxaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam kooko bokkut ci mboolem ahlu sunna wal jamaa bila shak naka noonu salaamatu alsinatihim muccug seeni làmmiñ ci li nga xam moo di jam saxaaba yi di leen ŋàññi di wax ci ñoom naka sudul noona comme ni ko arrafida di defee nga xam ni dañuy diine woo bañ saxaaba yi waaye dañuy diine woo ŋàññi saxaaba yi ki bañ saxaaba yi kooko xolam muccut ci li nga xam ab sunni daf caa war a mucc ki leen di ŋàññi aw làmmiñam muccut ci li nga xam ne daf caa war a mucc te moom mooy di ŋàññi ñu mel ni saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ni des leen a war a ormal wàcce leen wàcce waay bu kaw a kawe jiital leen ci mboolam xeetu lislaam ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam
kon bokk na ci cosaani ahlu sunna wal jamaa muccuk seeni xol salaamatu qulubihim muccuk seeni xol wa alsinatihim ak seeni làmmeñ li ashaabi rasulillah ñeel sahaabi yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam kama wasafahum allahu bi comme nim leen melale moom borom bi tabaraka wa taala fi qawlihi taala walladina jaau min baadihim maanaam walladina ñi nga xam ne jaau dikk na min baadihim ginnaaw sahaaba yi maanaam min baadi al muhajirin wal ansar ndax as-siyaaq ci ñoom la doon wax ginnaaw al muhajirin wal ansar ñi nga xam ni ñoom ñooy ñi gën a kawe ci sahabi yonent bi alayhi salatu wasalaam ak ñëpp ñi leen nuru ci sahabi yonent bi alayhi salatu wasalaam képp ko def sahabi da nga ciy dugg ndax loolu mooy li nga xam ne moom la borom moo xam ne ahlu sunna wal jamaa dëppoo mooy képp koo xam ni sabatat lahu suhbatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam walaw suwayatan maanaam waxtu su néew a néew dañ lay jàppee dañ lay joxe xukumu maanaam as-sahabi su boobaa la war ci yow mooy nga jëflanteeg moom comme ni ngay jëflante ak ñi nga xam ñooy sahaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàccuwaay ci wormaal ci maanaam bëgg leen ak sopp leen ak tudd li nga xam moo ni seeni ngëneel kon walladina jaau min baadihim yaquluuna dañuy wax rabbana yow suñu borom igfir lana jéggal ñu yàlla nag ñu jéggal wal ixwanina ak suñu mbokk ya alladina yi nga xam ne sabaquuna jiitu nañ ñu bil iman ci ngëm te mooy saxaabi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom ñi nga xam ne humu saabiquuna al awwaluun min al muhaajirina wal ansaar mu ne wala tajal bul def fi qulubina ci suñu xol xillan ak mbañeel lilladina amanu ñel ñi nga xam ne si nii gëm nañ te ña ca jiitu di ñi nga xam ñooy saxaabi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom ñi nga xam ne ñooy ñi njëkk a gëm ñi nga xam ni ci ñoom la ñuy natte ngëm ku gëm nañu gëmee sa ngëm wér ku wuuteeg ñoom ngëm sa ngëm nekk ngëm goo xam ne ku wér di la comme li borom bi subhanahu wa taala wax ni fa in amanu bi misli ma amantum bi faqad ihtadaw maanaam suñu gëmee ni ngeen gëmee yéen saxaaba yi danañ nekk ñu jub mafhum bi mooy ku gëm nu wuuteeg ni ngeen gëmee ak ngëmam day daal di nekk lu wér di day daal di nekk koo xam ne ni ku dëng la ku réer ku sànku la mu ni kon wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana yow suñu borom innaka naka yow raufur rahim yoway ñeewanta kon bi yoway rama kon bi yoway ki bari ñeewant yoway ki bari li nga xam si ni moo di yërmande la loolu ab aaya la buy ñëw kon di ñu won li nga xam ne mooy wàcc waayu saxaaba yi ak ñi ñëw seen ginnaaw nan lañu war a jëflante ak ñoom te mooy képp koo xam ne topp na leen ba saa di taxaw nan nga war a jëflante ñoom foo leen war a teg mu ni wa taatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam fi qawli maanaam bokk na ci seen cosaan loolu nga xam ne moom la tudd waaye topp tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi qawlihi la tasubbu ashaabi fa walladi nafsi biyadi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifa mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni laa tasubbu ashaabi bu leen ŋàññi sama saxaaba yi walladi nafsi bi yadi giñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom law anna ahadakum bu kenn ci yéen anfaqa dépensé woon mithla uhud lu tol ni ko uhud zahaban ci or ma balaxa du jot mudda ahadihim muddu kenn ca ñoom saxaaba yi wala nasib wala genn wàllam nasib maana nisf mudd suñ ko waxee moom mooy rubon saa maanaam ñeenti mudd mooy tolloog saa kon lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi ko waxoon ci kenn ci ñi nga xam ni saxaaba yu ndaw yi lañ bokk ci jëflante mu jëflante kenn ci saxaaba yu mag yi njëkk ya min as-saabixiin al awwalin min al muhajirin wal ansar waaye loolu tekkiwut ni ñooñu rek ñoo di saxaaba comme ni mu nekk lënt ñenn di ko wax ci way réeri ndax boroom xam-xam yi dëppoo nañ ni képp koo xam ni daje na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ko ci daje boobee faatu ca ngëm googee dañ koy jàppee saxaabi te kookee maanaam yasbutu lahu xukumu saxaabi wala boog yasbutu lahu xukumu soxba dafay sax ñeel ko li nga xam mooy atteb ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk ci saxaabi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu war ko ormaal war ko teg fi nga xam ne fa lañ teg saxaabi yonent bi alayhi salaatu wasalaam donte seeni darajaat tollowut loolu lépp di lu ñu leeral
borom xam-xami lislaam di ko leeral kenn ku ci nekk ñu wàcc la sa wàccuwaay waaye kenn ku ci nekk ñu jox la li nga xam mooy xukmu suxba mooy war a jëflante yow ni ñu jëflanteeg saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ormal ci yëkkati ak ci jox leen seen gëdd. loolu kon lu ahlu sunna wal jamaa fonk la di ko bind ci seen téere di ci wuuteeg ay kuréel yu ñu xam yu askono ci lislaam ak ay saxsiyaat yu ñu xam yu askono ci lislaam jiite kuréel yooyu lu demee ni ka ar-rafida nga xam ni tudd nañ ko léegi moo di ni ay nit lañ yoo xam ni seeni làmmeñ muccut ci sahaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax dañ leen di ŋàññ di wax ci ñoom lu doy waar waaye jàppe loole sax diine waaye seeni xol muccut ci sahaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax dañ leen di bañ goo xam si ni gu tar la bu fekkee seeni làmmeñ la àgg na ci di leen yéefar loo bu fekkee seeni xol la ma àgg nañ ci fas loolu nga xam ne moo di kéefar googu ci sahaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne ñooy xayrul umma nga xam ne ku ñu bu ñu wax lislaam ci ñoom la bàyyi ko dem ci xeet wi maanaam ku jot lislaam ku ne yaa ngi ko jotee ci sahaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax ñoom la yonent bi jox lislaam ñu jàllale ko ak képp ku leen nuru ñoom rafida ñu demee ni kii ñenn ci kuréel yi nga xam ni xamees na leen ñu sosu ginnaaw bi lu demee ni ki al ixwaan al muslimun seeni bindkat Sayyid Xutbu ku demee ni ki al mawdudi di wax ci ñenn ci saxaaba yi nga xam ne si ni yu kawe lañ ku demee ni ki Usmaan ibn Affan naka noonu di wax ci ñeneen ci saxaaba yi ku demee ni ki Muawiya ibn Abi Sufyan Amr ibn al-Aas Abu Sufyan ba ñu baree bari ci ñoom ci alxawaarij ñenn ñi di wax ci Abu Hurayra ak ñeneen ak ñeneen ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon daal képp koo xam ni sa xol muccut ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak kuréel goo mën a fare moo xam nga bokk ci rawafid wala xawaarij wala nawasib su boobaa loolu daf lay génne ci li nga xam si mooy ahlu sunna wal jamaa moo xam nag sa xol moo muccut wala sa làmmeñ moo muccut wala sax sa loxo bi nga xam ne yaa ngi ciy bindee moo muccut comme bindkat yooyu nga xam ne bind nañ ay wax yu doy waar ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala ñenn ci ñoom. Cheikh Al Fawzan xafizahullah bi muy leeral loolu mu wax ni kon dafa bokk ci cosaani ahli sunna man ci seen pas-pas muy pas-pas ahlu sunna wal jamaa muccuk seeni xol ci li nga xam ne moo di mbañeel ak xaarma yàlla ak muccuk seeni làmmeñ ci jàmm ak rëbb ak ŋàññi ñi nga xam ñooy saxaabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir nga ne li nga xam ne si nii am nañu ko ak jiitu gi ñu jiitu ak jagle gi ñu leen jagleel ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi subhanahu wa taala baaxee loon lool ak li nga xam ne ñeen na leen ci ngëneel ci kaw mboolem xeetu lislaam ndax diini ji kat ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ñoo yanu sharia bi jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotali ko képp koo xam ne ñëw nga seen ginnaaw te nag dañoo wax ne addallu ala al xayri ka faa'ili képp koo xam ne si nii joxe nga njub da nga mel ni maanaam yow ki nga ko jox daa mel ni ci wala bàyyi ko addallu ala al xayri ka faa'ili maanaam saxaaba yi ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom ñooy ñi tegtal maanaam yiwu lislaam woowu ñoo ko tegtal xeet wi ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yonent bi ñoom la dundal ñi ñëw ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon ci saxaaba yi lañ ko jëlee kon ñoom dañ ci am ngëneelul jotli googu ñu ko jotli mu nekk lu wér lu set wi ci bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ni bokk na ci li tegtale seen ngëneel timit seen jihaad googu ñu doon jihaad ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lislaam taxaw doon ko dimbali mu jaral leen lu ne almuhajirun xam nañ seen taxawaay bàyyi seeni dëkk bàyyi seen suuf bàyyi seen alal bàyyi lépp luy àdduna ànd ak ki nga xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir yëkkati li nga xam si ni moo di kalimatullah ilaha illallah ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni fa man kaanat hijratuhu ila allahi wa rasulih fa hijratuhu ila allahi wa rasulih wax ci ñoom yeneen ngëneel yu bare bari ci ñi nga xam ne ñooy ahlul badr ñi nga xam ñooy ahlu bayati ridwan ak yeneen ngëneel yoo xam ni am nañ ko mu ni kon li nga xam ne mooy jubluwaayu cheikh bi ci teg buntu bi mooy leeral mbonte goo xam ni yoonu rafid ak xawaarij yi nga xam ne dañuy ŋàññi saxaaba yi di leen bañ di weddi seeni ngëneel am nañ ko kon muy leeral dañ goo xam ne ahlu sunna wal jamaa dañ nañ ko ci mazhab bu bon bii nga xam ne mazhabu rafida wa mazhabul xawaarij di wane ni ñoom kon ñi nga ànd ak saxaaba yi seen bu yonent comme ni nga xam ne noonu la ko borom subhanahu wa taala waxee wax ni walladina jaa'u min baadihim
maanaam ginnaaw al muhajirin wal ansar te ñooy ñan ñooy attaabiuna lahum bi ihsan ila yawmil xiyaama ñooy ñi leen topp ba yawmal xiyaama topp leen ci rafetal jël seenu yoon maanaam ci mboolem ñi nga xam ñooy jullit ñi nga xam ne dañuy wax ne rabbana xfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman yow yàlla nag ñu jéggal ak suñu mbokk yi ñu jiitu ci ngëm te comme niñ ko waxee mooy ñi nga xam ne ñoo ci jiitu mooy saxaaba yi li nga xam ne lañ jub ci alwaxoo fi mun mooy uxuwatu diin kon ñoom dañuy jéggulul seen bopp ak ña leen jiitu ci almuhajirin wal ansar di wax ne wala tajal fi qulubina xillan maanaam li nga xam moo di naxe li nga xam moo di mbañe li nga xam moo di kiñaan lilladina amanu maanaam li nga xam ni ñi nga xam ne ñooy ahlul iman mu ni dafay dugg ci loolu saxaaba yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jiitu mooy ñooy ñi njëkk a dugg ci loolu nga xam si mooy lilladina amanu ñooju ngir nekk gi ñu nekk di ñu gën a tedd ci ñi nga xam ñooy way gëm yi ak siyaaq bi tamit ñëw di wax ci loolu mooy almuhajirun wal ansar muy wax ne al imam ash-Shawkani wax na ni képp koo xam ne du jéggulul saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci matale maanaam saxaaba yépp di leen sàkku li nga xam mooy ngërëmal yàlla mu ni kooko wuute naag li yàlla digle ci aaya bi mu ni su fekkente ni dafa nag booleeg loolu lii di mbañeel ci xolam kooko mu ni kon seytaane jekku na ko wàcc na maanaam ci li nga xam ne si moom moo di maanaam am na ab cër seytaane am na cër bu mat sëkk maanaam ci moom ci li nga xam ne si moom moo di mooy yàlla goo xam ni def na ko ci noonoo li nga xam ne moo di ay féeteem ay soppeem di noonoo ñi nga xam ne ñooy ngën ke xeetu yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne si ne def na loolu nee na buntub gàccaal ubbeeku na ñeel na ko buntub gàccaal maanaam ubbeeku na ñeel ko muy loo xam ni moo ko mën a jël tàbbal ko fi nga xam ne si moo di safara su fekkente ni moom deltuwaat ginnaaw maanaam tuub delluwaat ci boroomam sàkku ci moom xeetiliku ci mu génne ci xolam loolu nga xam ne dugg na ci li nga xam ne moo di ak mbañeel ñeel maas gi nga xam ne mooy maas gi gën ci maas yi ak ñi nga xam ne ñoo gën a tedd ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni su fekkente ni maanaam yemut nag ci loolu nga xam ne moo di mbañeel gu nekk ci xolam waaye mu àgg ci nag di ŋàññi saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam kooko moom kon wommatu na maanaam mel na ni ku takk ak buum ci baatam jox seytaan mu koy wommat di ko jëmee fu mu ko neex kooko nekk na ko tàbbi ci li nga xam moo di meram borom bi subhanahu wa taala mu ni lii kon dafay nekk jàngoro joo xam ne si ni ju të la mu ni des cee jot ki nga xam ne dañ koo nattu maanaam ci maanaam jàngalekat boo xam ne si ni mi ngi bàyyi ko ci raafida yi wala àndandoo boo xam ne dafa bokk ci nooni ngën gi xeetu lislaam ci ñi nga xam bokk ci ñi nga xam ne kon seytaane daf leen di fooye di leen rafetal li nga xam moo di ay nar yu wuute di leen rafetal ay nettali yoo xam ne si ni yu ñu sos la ak i caaxaan yoo xam ne yu ñu teg la wëlbati leen dox seen diggante li nga xam moo di téere yàlla bi nga xam ni neen du ko dikkee kanam du ko dikkee li nga xam moo di ginnaaw kon mu ni li nga xam mooy shahid moom Cheikh al Fawzan maanaam ci al aya al karima dafay làmboo li nga xam si moom moo di ngëneelu saxaaba yi ak jiitu gu ñu jiitu ci ngëm ak ngëneelu ahlu sunna ñi nga xam ne si nii dañoo fare ak saxaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ŋàññi ñi nga xam ne dañuy noonu ak saxaaba yi yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni làmboo na it maanaam dars bi muy bind bi ak li nga xam la cheikhul islam indi mooy yoonal gu ñu yoonal jéggulul saxaabi yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak di leen sàkkul li nga xam ne mooy ngërëmul borom bi subhanahu wa taala waaye nekk na ci it maanaam ci li cheikhul islam indi set goo xam ne xoolu ahlu sunna wal jamaa set na ko naka noonu seeni làmmiñ ñeel saxaabi yonent bi alayhi salaatu wassalaam maanaam dañ leen a bëgg sori lool ak li nga xam moo di bañ leen waaye seeni làmmiñ dañ cay wax lu rafet jëme ci ñoom sori lool ak di cay wax leen lu leen di gàkkal wala lu leen di ayibal mu ni te bokk na ci liy teg ci loolu waxi borom bi subhanahu wa taala rabbana xfir lana day wane ni kon ñoom seen làmmeñ lu mucc la ci ñi nga xam ne si ñoom ñooy aw ñaawteef jëmee ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam bal dañ leen di ñaanal kon li nga xam ne si moom moo di njëggal rabbana xfir lana wa li ixwanina lazina sabaquna bil iman kon c'est loolu dafay tegtale mucc gu seen
làmmeñ mucc mu ni wa fi qawli wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu loolu dafay tegtale mucc goo xam ni seen xol mucc na ko ci aw ñaawteef jëm ci saxaabi yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme mbañeel wala kiñaan wala lu koy nuru mu ne aaya bi dafay tegtale it xaraamaluk ŋàññi ak bañ ñi nga xam ñooy saxaabi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wane ne loolu bokkut ci jëfi julit ñi ni képp koo xam ne def nga loolu doo yeeyoo li nga xam ne ma al fay doo ci yeeyoo dara la yastahiqu min al fay shay'an li nga xam ne mu la Cheikh al Fawzan wax fii ku mel ni ki al Xumaydi ci usulu sunna wax na ko bi muy wax seeni cosaan mu cosaan ahlu sunna wal jamaa mu ni wa taraxum ala ashaabi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kullihim fa inna allaha azza wa jalla qaala walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana axfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajcal fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim maanaam bokk na ca li nga xam ne moo di ngëm bokk ci usulu sunna mooy di ñaanal yërmande saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom ñëpp comme ni mu ñëwee ci aay bi nga xam ne moom lañ doon leeral léegi mu teg ca ni falan yumina illa bil istixfaari lahum maanaam nit ki du ngëm ak ngëmam mat lu may di sàkkulul saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam njéggal mu ni fa man sabbahum aw tanaqasahum aw ahadan minhum fa laysa ala sunna képp ku leen ŋàññi wala mu wàññi leen wala doonte kenn la ci ñoom kenn ci saabi ku mën a doon rek nee na ko nekkuti yoonu sunna wa laysa lahu fil fay xaqun mi li nga xam moom al fayu amu ci àq al fayu mooy alal ji nga xam ne jullit ñi danañ ko nangoo ci yéefar yi bu fekkente ni daje nañu ak ñoom te jotuñoo xeex comme li yàlla doon wax ni ma afa allah ala rusul minhu fa ma jaftu ali min xayrin wala rikaab walakin allah yusallitu rusul ala man yasha allah ala kulli shay'in qadir ما أفاء الله على رسول من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إلى آخر الآيات ci tudd li nga xam ne mooy alfayu muy alal jooju ki nga xam ni kon dafa bañ saxaaba yi bokkut ci loolu ngir li mu dikk ci siyaaq boobu kon mu ni kooku amul ci fay muy alal jooju dara mu ni axbarana bi dalika xayru waxidin an malik xibaar nañu loolu lu ëpp kenn jële ci al imam malik ibn anas annahu qaala wax na ni xasama allahu taala alfaya yàlla dafa séddale alfaya fa qaala mu ni lil fuqaraa il muhajirin alladina uxriju min diyaarihim ñeel la ñi nga xam ñooy way ñàkki ña gàddaaye woon ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi nga xam ni dañu leen a génne min diyaarihim seen kër suma qaala walladina jaau min baadihim mu daal di wax ci biir loolu ni ñi ñëw seen ginnaaw yaquluun rabbana xfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim mu ni nag fa man lam yaqul haada ku dul wax lii ku waxut lii lahum ñe leen fa laysa mimman ju'ila lahu lfayu mu ni kooku bokku ci ñi nga xam ne defal nañ ko ab ceeb ci li nga am si ni moo di al fayu kon loolu moo tax cheikh bi di wax ni wa anna man faala dalika muy Cheikh al Fawzan la yastaxiqu min al fay shay'an ki nga xam ni yaa ngi def loolu di ŋàññi saxaaba yi di leen bañ kooku du yeeyoo ci alal jooju di al fayu nga xam ni li ko wuutale ak al ganima ci ni ko ñenn ci borom xam-xam di leerale moo di al ganima mooy alal ji ñu nangu ginnaaw xeex al fayu nag mooy li nga xam ni dañ ko nangu ci yéefar yi ginnaaw boo xam ni daw nañ ragala xeex mu wax ni wax gi mu waxit ni wa taat nabi sallallahu alayhi wa sallam fi qawli maanaam ahlu sunna wal jamaa dañuy topp yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ci muccug seeni xol ak seeni làmmeñ ci ay saxaabaam ak di fegu ci di leen ŋàññi ak di leen jéem a wàññi ngir ni yonte bi alayhi salaatu wasalaam moom moo tere loolu wax ni la tasubbu ashaabi maanaam bu leen wàññi samay saxaaba bu leen ŋàññi maanaam ashaabi jamhu saahib mu ni dañuy wax ki nga xam dañ koy wax ci ki nga xam ne ànd nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam daje ak moom gëm ko faatu ca loole wax gi mu wax ni fa wallazi nafsi bi yadi mu ni lii ak giñ la gu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim ci bëgg rek mooy fedd li nga xam ne moo ñëw ginnaaw bi te mooy xam la ni bu kenn ci yéen dépensé woon lu toll ni ki Uhud maanaam muy jabal boo xam ne bu ñu xam la ca maaruf ca maanaam jabal bu ñu xam ca fa nga xam ne mooy madina maanaam maaruf fil madina montagne bu ñu xam ca madina
mu ni dañ ko tudde loolu dañ ko tudde Uhud ngir wéet gi mu wéet ci montagne maanaam amul benn montagne li tawaxudihi anil jibal maanaam wéet gi mu wéet ci montagne yi nga xam ne yëmut ak benn montagne loolu moo tax ñu tudde ko noona waa gi mu wax ni ma balaxa mudd ahadin al mudd lu ñu xam la mooy mikyaal mooy rubon saa comme niñ ko leerale woon ci biir waaye jublu ci as-saa an-nabawi nako na wala nisfu maanaam luxatun fi maanaam nisfahu maanaam maxanaam bi daal mooy li nga xam ne mooy dépensé gu bare bari ci yoonu yàlla su bàyyi ko ci kudul saxaaba yi radiallahu anhum du yam ak dépensé gu néew goo xam ci saxaaba yi la bàyyi ko maanaam kon yàlla daf leen di defal barke ci seeni jëf lépp li nga xam moom lay def ci ñi nga xam ne si nii dañoo ñëw seen ginnaaw comme ni nga xam ne noonu lañu jagleele lii di as-suhba muy wàccuwaay ak martaw boo xam ne si nii beneen dootu ko dab seen ginnaaw moo tax kenn du yam ak ñoom kudul saxaaba yi dañu wax ni saxaaba yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen gën mu ni kon loolu day wone ni ngëm gi nga xam moo nekkoon ci seen xol jamono yi nga xam ne dañuy dépensé ci njëlbeenu lislaam ak néewaayu waa lislaam ak bari li nga xam ne si moo mën a wëlbati nit ki tere ko ak li nga xam ni moom mooy doyodik li doon xëcc maanaam nit ki mu ni maanaam daal li ma doon a gaar nit ki ba dox digganteem ak lislaam ci jamono yooyu loolu dafa nekkoon lu bare bari kon nag ña am sabaat ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jaral leen lu ne ak fi nga xam ne fa lañ jaar ba lislaam taxaw loolu kon moo tax ci mbaaxu borom bi subhaanahu wa taala mu yëkkati leen seeni jëf àggale ko foo xam ni keneen ku dul ñoom say jëf mën a fa àgg maanaam ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo xàll yoon wi la jafe woon lépp ñoom ñoo ko def ginnaaw bi kon ki ñëw seen ginnaaw mënul yam ak ñoom kon li tegtal ci xadis bi mu ni mooy dafay wane ni daal maanaam ŋàññi saxaaba yi lu xaraam la xadis bi dafay wane it ngëneelul saxaaba yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ku dul ñoom day wane it ni jëf maanaam ngëneelante am na ci dafay nekk ci kem yéene ki nga xam si moom mooy jëf jooju ak ci kem waxtu bi nga xam si nit ci la ko def léeg-léeg loolu lépp dafay am ak wàll wallahu aalam mu ni ñëw na ci xadis bi it ni képp koo xam ne si ni bëgg nga saxaaba yi maanaam xadis bi daf ñuy tegtal ni ku bëgg saxaaba yi tagg leen kooko topp na yonte bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ku leen ŋàññi bañ leen kooko may na yonte yàlla sallallahu alayhi wa sallam kon nañu tax fi incha allah ba darsi bi ji naw hada wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin